jigéen li ko soxla mooy lim soxla mooy ndigg lu diis ñoom loolu lañ soxla yee bu diisee da te sa ndigg oyof bari waa ne ku kawam dis gan suufam oyof lool nga gis koo xam kawam day oyof lool waaye suufam diis lool jigéen ñi suuf gu oyof suuf gu diis kaw gu oyof moo la gënal foofu kaw gu diis gan suuf gu oyof waaw ndax ñoom loolu moo leen bégloo gis nga kàttan dëgg-dëgg li koy may mooy jaamu yàlla ngay laab gu sell di julli gu sell di fegu gu sell jàng alxuraan ak xasida Sëñ Tuubaa yi nga loolu da ngay am leer téléphone li koy may doole mooy courant bi koy chargé bi si batterie bi bu widdee jeex na loolu moo gi nga nit malaaka moo fi ëpp doole malaaka moo mën naa tukkal àdduna si benn minute te malaaka lekkul naanu lu ko may kàttan zi quwwatin inda zi quwwatin makin mutaan sama amin li ko may doole mooy leeru jaamu yàlla moo leen malaaka du lekk du naan te moo fi ëpp kàttan xoolal su nit ñu yaakaar nit ñi ñu yaakaar ñu baax ñi am na ñoo xam doo la gis ñuy entraînement wala sax ñuy dox bu bari wala sax ñuy lekk gu bari waaye dañuy dem ba am 90 ans di am ay tuut tànk dañuy dem ba mat la maam di am ay tuut tànk di takk ay xale ndaw di si am ak njaboot xanaa kon da nga naa wax ni kon kii entraînement war am kàttan li leen ko may mooy maanaam leeru jaamu yàlla gi fees seen yaram la jaamu yàlla dëgg-dëgg mbokk yi mooy may kàttan ak fegu mooy may kàttan waaw yi des nag ay sabab la si baax na waaye kàttan dëgg-dëgg mbokk yi jaamu yàlla moo koy maye loolu nan ko gën a bàyyi xel bu baax a baax néewaa na ndaw luy jaamu yàlla di fegu dem ba nekk mag continuer di jaamu yàlla di tële déedéet da koy deewaale waaye ki nga xam te ni maanaam day fooye boppam jël jigéen ñëpp rek def leen ni aw maraakiis rek saa yu ne nii yëpp si tànkam bi rek loolu mooy indi ak tële ak ñàkk njariñ te bis toppaat boo nekkee koo xam te da ngaa nekk di mooy yàlla itam doo amu fi da ngay tàppet fi mu toll bari na xale yu góor yooyu ñu nekk ay ponkal koos ni yaa xulli koy bët mu départ day daw ba ay tànkam di laal ay ndogam dañuy daw ay ragal lan fit dëgg maanaam mooy nga nekk jaam ko ci yàlla da ngay am fit dara du la yëngal jinne sax boo ko gisoon sax maanaam day dem bàyyi la fa waaye doo dem bàyyi ko fu mukk xoolu Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu koo xam feesiwul lu ëpp 30 kilos kenn xamul fu mu lekk kenn xamul fu mu naane te moo ëpp fit looy gis waaw moo ëpp fit looy gis lim am lépp fit a ko may waaw xale yi bari na koo si gis muy ponkal tol ni mbër koo si ab tàppel la koo si ni yaa mu départ waaw kuy dox guddi sax seen luy ñuul sax da ngay daw te booy jaamu yàlla doo ragal booy dox boo gisee sax luy tàkk doo daw waaw yàlla rek ngay doyloo loolu moo leen may kàttan mbokk yi loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax nañ ko bàyyi xel lu am solo la bokk na si nit ki buy sëyee soxnaam itam bokk na li nga xam te ne maanaam day indi ak tële mooy sa soxna nga ñëw rek maanaam tëb joteeg moom comme ni bàyyi may tëbee yoon sax ne kenn seen bu mu dikkee soxnaam comme ni bàyyi ma di dikkee maanaam soxnaam bàyyi ma day ñëw rek tëb du am waxtaan du am fo li tax mu bëgg fo maanaam nit ki bu fekkee da ngaa ñëw jikki-jikki def directement tëb maanaam sa soxna nga joteeg moom te fekk yow sa sàkkara amugul luy mas yu bu si génn maanaam ndox mu bari mu tooy génn gu si bu ri tax sa soxna tamit maanaam kanamam tooyagul ri taxagul bu ngeen jonjoowee si ñaari cër yoo xamante ni yàpp yoo xamante ni maanaam amul lu tooy day indi ak gaañante day tax nga yow góor gi da ngay booy ndaw si da nga koy gaañ da lay bañ te loolu bala moo génn faaw ngeen fo wax ju neex loola génn kon day bëgg nga foog moom ba mu génn am na jigéen ñoo xam nag xëy na mën naa am seen kanam day yeex a tooy wala bu tooyee te mën naa fendi nit ki boo taalee wantilo wala mu sedd ba mu ëpp day fendiwaat am na ñu jëfandikoo ay produits yoo xam ne dañ ko jël di ko diw seen kanam ngir mu di tax yooyu yëpp daanaka amul solo xam nga bi gën mooy sa naturel ngay jël sa lori gémmiñ gi sa gémmiñ si boppam ngay dajale say tiflit ba mu fees sa gémmiñ nga yulli ko si kanamam loolu mooy naturel bi te du wawaat mukk du fendiwaat mukk te boobu mooy original mooy naturel te day yokk mbëggeel seen diggante yi ñaar
waaw loolu day yokk mbëggeel seen diggante yéen ñaar loolu mooy naturel bi. taam nga sëy mënoo koo man te salte woo daanaka sëy amul dara lu ci chéri amu si waaw. conséquence bokk na ki nga xam ne day seetaan vidéo di seetaan vidéo film porno di seetaan lu bon nga xam day dem ba sàkkaraam maanaam day jóg a jóg dem ba day mujj day sonn gonfale wàccaat nga xam day mujj gonfale day mujj day nooy léegi seetaan na ba nga xam te li ko dese mooy daanu mu dem bëgg a jotee soxnaam. xam am ñoo xam ba dañoo jotee seen soxna dañuy seetaan vidéo bay bëgg a dee léegi seetaan nga ko dem nga sa kàttan mi ngi wàcc ba léegi li des mooy sa man yu agsi na wàcc na ba agsi si suufu sàkkara si wàcc rek ko de nga xam dafa dajaloo ba sàkkara si man yu dafa mujj dafa dee. xaw man yu bu fekkee day gën a original day jañu day buuxu day gën a doole léegi yow seetaan nga lu bon man yu bi day daje sàkkara day fay daje ba léegi dafay toog daje na fa léegi yow sa soxna boo jotee moom booy dugal sa sàkkara rek da ngay dugal rek da ngay daanu te booy daanu sàkkara si dootul puus dootul jañu day mel ni ay yud yu wadd rek day sotteeku ndànk rek yow boobaa ne sa sàkkara na day dee ba asamaan di sa sàkkara du jógaat li la may néew kàttan googu mooy seetaan yu bon yi nga doon seetaan moo la ko may. léegi nag yaa ngi lor sa soxna yaa ngi koy lor kon sa soxna bu fekkee da ngaa bëgg a jotee moom nga bëgg koo may plaisir may sa bopp plaisir lu yàgg nga xam da ngeen sëy 30 minutes 35 minutes yéen ñaar ba 40 minutes nag sax laa lay wax waaw ba 40 minutes da ngay bañ da ngay moytu yu bon yi nga doon seetaan yépp nga moytu ko sànni ko fële jël sa soxna kese rawat na nag bis boobu nga yendoo jaamu yàlla jàng xasida ak alxuraan jóge si leer gi si yàlla kese soog ñëw soxna directement bu ñëw dalee mel seytaane li nga bëgg si moom bànneex bi da nga koy am waaye saa yu jógee si lu bon ñëw sa soxna doo ko mën a dara da ngay jóge si ak leer tàbbi si li nga xamante ni mooy jaamu yàlla gi nga def xidma bu baax a baax waaw loolu mooy li nga xamante ni mooy naturel moo am solo amma yi ngay jëfandikoo naan boo naanee nangam ak yi produit yi ñuy jaay ak yooyu da lay indil ay jafe-jafe rek. ndax bu fekkee yow sa soxna mënoo jotee mënoo sëy ak moom mënoo yëg sa bopp fii ak naanoo nangam ak nangam mais loolu musiba la te yow loolu sax boobaa sa doole maanaam sa doole ju jégg daye maanaam loo xam nekkatul naturel si yow moom ngay consommer da lay indil ak wéeradi loolu da lay indil ak wéeradi la lay indil wala sa soxna sa soxna si bu mënu laa yëngal mukk fii ak seetaanoo image bu bon wala soxna mënu laa yëngal fii ak nekkoo de janeer beneen xale bu jigéen boo doon dégg téléphone wala nga gisoon ko xam nga day am loolu li koy indi mooy nga takk ko la ñàkk ma seetaan kon nit booy takk da ngay takk loolu ma seetaane loolu ngay takk loolu ma seetaan lan wax kon soo ko defee takkul la ma seetaan yaa lor sa bopp waaw bari waa ñoo xam seen soxna bu ñu ko tiimee seen soxna yëngalu leen du leen saf dara pour ñu mën a daanu faaw ñuy jël benn image di ko xool teg ko di sëy wala ñuy jeneer beneen image ngir mën a daanu te loolu musiba la loolu genn wàllu njaaloo la rek baaxul loolu musiba la bokk na sëy nag position bu ne mën ngaa sëy sa soxna waaye ma leen ni leeralal sa soxna booy sëy ak moom di taxaw dagan na taxaw mu wala kanam wala ginnaaw wala mu sëgg wala mu siggi wala mu toog sa kaw yépp baax na waaye fekkete sa soxna dafa taxaw ngay sëy ak moom sëy di taxaw dagan na waaye booy sëy moom di taxaw boo demee ba yëg ni yaa ngi daanoo tëddal ndax boo daanoo si taxawaay bi day waral tànk yu metti xam lu koy waral bi ngay sëy booba nga dem bay daanu sa deret yéeg na yaa ngi dégg léegi tànk yi dafa dee tànk yi jamono dafa dee deret yéeg na dafa dee dara nekku fa ànd ak poids bi ngay àndal boo daanoo noonu si taxawaay bi day waral tànk yu metti kon booy sëy ba nga xam yënga yaa ngi daanu si taxawaay tëddal ànd na mu ngeen tëdd bokk lii ay conseil la yoo xam ne man maa leen ko baaxee bu fekkente nit ki dafa bëgg a deewaale télé incha allah na jël petit cola mu jël jar jël jinjeer mu boole leen ñoom weer leen ba mu wow mu dëbb leen ba mu nekk sungu su oyof mu jël lem bu baax original lem ménager leen jaxase leen di ko jël kudd gu ndaw suba ak ngoon kudd gu ndaw suba ak ngoon incha allah dina yëg kàttan gu kawe goo xam daaw ko yëg si boppam wala mu jël
diwu ñor bu baax bi ruyal ko ci taal maanaam teg ko ci boolu nickel teg ko ci gaz bi ba mu nekk ndox nga jël lem ji sotti ci da nga koy wàcc gaz bi jël lem ji sotti ci mélanger ko def ko ci ab pot wala bool denc ko nga ci jël moom tam kudd gu mag ñaari kudd saa yoo xëyee ak booy tëdd incha allah di nga yëg dooleeku mani yu ak dooleeku kàttan ak yeex a daanu te it ni nga xam ne moom la ñenn ñi def nga xam ne ngay sëy boo xëyee néew doole bee boo sëyee boo xëyee da ngay am kàttan ndax yooyu moo lay rempli bokk na si tamit li ñuy wax garabu xuus ak garab la xas mi day jaay si ñuy jaay reen xasum xuus moom wexul lool sax boo ko jël di ko xooj di ko naan doo tële ba kere ngay faatu yii mooy yi nga xam te mën nañ koo baaxee am na yeneen yoo xam te nag mënees ko wax comme nii rek waaye yii ku ko jëfandikoo naturel la boo xam du la gaañ du la lor te dina la may kàttan incha allah